mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawal Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew maa ngi leen di nuyu di leen di ziar mbokk yi yéen a ngi ci Bawal Info TV Abdou Khadre Seck moo nekk ci kaddu gi di bàyyi ko fii ci dëkk bu sell bi di Touba tey di dimanche fukki fan ak juróom benn ci weeru mars atum 2025 tey nag mbokk yi dañoo bëgg a ñëw ak yéen ci jàngatu bis bi jëmale ko nag ci Mansour Faye mi nga xam ne fan yi ñu génn bëggoon naa génn réew mi ñu tere ko na ko mënoo génn réew mi mu mer ba fut ba rakkam Marème Faye Sall sax génn na moom tim di ko merle ba yëkkati kàddu yu wax ne Mansour Faye dañ ko singali waaye maanaam bu neexee ñi ñu dénk réew mi nañu leen boole ñoom ñëpp jàpp Marème Faye Sall dem na bay yëkkati kàddu yooyu am na nag ñoo xam ne dañoo xalaat ne sortie bi Macky Sall def fan yële jàll ak sortie bi Marème Faye Sall def dafa am ay lees waxul ndax nag bu ngeen fàttalikoo ki nga xam ne mooy Amadou Sall ñoo ngi koy tudd ci dossier CENTIF bi rapport CENTIF bi ñoo ngi siy tudd Amadou Sall doomu Macky Sall ak Marème Faye Sall Mansour Faye nag dafa bëri ay mbir yoo xam ne ku ko tudd ci réew mi mënoo ñàkk tudd Mansour Faye loolu nag incha allah ci la ñu bëgg a ñëw ndax bëgg nañoo ñëw ci rapport Covid 19 bi nga xam ne ministère bi Mansour Faye jiite woon 69 milliards lañ leen joxoon ci Covid 19 bi loolu nag incha allah danañ ci ñëw. ndax Mansour Faye jamono jooju moo jiite woon ministère bi ñu dénk wàllum développement communautaire ak wàllum équité sociale ak territoriale ci Covid 19 boobu ministère boobu 69 milliards la ñu ko joxoon te rapport Cour des comptes bi wane na ay njombe yoo xam ne def nañ ko ci ministère boobu ak kàddu yi Mansour Faye yëkkati woon jëmale ko ci magistrat yi nekk ci Cour des comptes loolu dinañu ci dikk. waaye tamit ci jàngat bi danañu dikk ci lu jëm ci programme bi nga xam ne dafa jëmoon ci lu toll ci fukk ci ay ville yoo xam ne dafa amoon benn programme assainissement ci fukk ci ay ville ci réew mi ay Dakar Saint-Louis Pikine ak seen ñoom programme boobu nag programme la boo xam ne programme bi 60 milliards la premier ministre bu Sénégal sax bu ngeen fàttalikoo demoon na fi Saint-Louis doon wax ne dafa soxla ñu defal ko rapport détaillé 60 milliards yooyu ndax xelam daf see tey loolu aussi danañ ci dikk ndax xam ngeen ne wàllum assainissement moom ak wàllum yooyu ku ko tudd da nga tudd Mansour Faye ndax jiite woon na ministère boobu bi Ousmane Sonko waxee ci 60 milliards yooyu sax Mansour Faye tontu na ko loolu dinañ ci dikk ci jàngat bi waaye tamit dinañu dikk ci dossier bi nga xam ne Bougane Gueye tuddoon na ko tudd Mansour Faye ne dafa am benn dossier 98 milliards boo xam ne Bougane dafa ne dañ koo leb ci turu askanu Sénégal te biñ ko lebee ci turu Sénégal yóbbuñu xaalis ba trésor te waa ministère des finances yëguñu ko Bougane ne loolu dossier Mansour Faye la boo xam ne war na koo leeral mais Bougane mi nga xam ne waxoon na ne maanaam nguuru Macky Sall gi daal léegi tey mu jeex ndax Bougane ba muy def révélation yooyu ci jamonoy Macky Sall la ne woon nguur gi léegi tey mu jeex te moom Bougane dina bokk si ñiy xeex ngir ñu leeral mbir yi moom Bougane moomu nag jamono ji dañoo gis mu noppi waaye dafa mel ni mbir yooyu daal li ci war a leer ba léegi leeragu ci loolu incha allah dinañu ci dikk léegi nag Mansour Faye da doon tukki ñu ne ko mënoo génn réew mi comme niñ ko defee ñu baree
biñ ne ko bul génn nag am na ñu ne dañ ko waroon a notifier xamal ko ne ko bul génn réew mi. am ñoo xam ne ci geneen wàll gi nee nañu maanaam procureur am na sañ-sañ yooyu ndax xam ngeen ne mbirum yoon ci Sénégal léeg-léeg kenn ku nekk ni nga koy déggee ak ni nga koy interpréter waaye en tout cas daal professeur Iba Barry Camara di jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di jàngale lu jëm ci wàllum droit public man mii di wax ak yéen laaj naa ko si mu ne ma procureur am na sañ-sañ bu dee dafay ubbi enquête boo xam ne si nit ak lépp daal lu mën a jëfandikoo pour enquête bi mën a yemb maanaam si gàttal procureur bi am na sañ-sañ bi. léegi nag bu loolu sax weesoo am na ñuy wax naan Ousmane Sonko barricade woon nañ ko cité kër góor gi notifié wuñ woon ko jamono jooju tamit ñu bari doon nañu ko ñaawlu man mi bokkoon naa si ñi ko doon ñaawlu bi fi Ousmane Sonko yi jamono tamit bëggoon na dem ci benn forum ci Afrique jamono jooju tere woon nañ ko Ousmane Sonko te mu doon décision de justice. léegi nag maanaam jalgati yi nguurug Macky Sall doon def nguur gi maanaam kenn wurta bëgg a layal mbir ka ne Macky Sall defoon na Ousmane Sonko barricade na ko sans décision de justice kon suñu neexee nañ barricade Mansour Faye wala nañ ko wax bul génn réew mi sans décision de justice. dama joxe exemple mais mbir yi warul demee noonu maanaam boo duggoon ci taxi fàtte sa téléphone ci taxi nga woote am ko la wuyu na la téléphone bi ñàkk nga ko fay ko dem yow nga xëy dugg ci beneen taxi dugg ci ginnaaw gis fa ab téléphone lañ sàcc sa téléphone ba démb warul tax nga bëgg a sàcc téléphone jàmbur boobu maanaam ci misaal waaye nag ay la yéwén ñépp xam nañ ne ñi nga xam ne ñooy waa CENTIF am nañ sañ-sañ di def enquête ci nit te duñ ko yëgal nit kooku maanaam CENTIF bu doon def enquête ci Mansour Faye du ko yëgal ne ko maa ngi def enquête ci yow mais diir bi muy def enquête ci moom amaana mën naa dem aéroport ne leen diw sàngam bu ñëwee bu mu fi génn te loolu lépp ki ñu def enquête ci moom mën na koo bañ a yëg loolu aussi lu mën a nekk la lu jëm ci nag wàllum génn réew mi dafa am administration fiscale mën na koo def waaw boo dee da ngaa amee wàllum impôt wala wàllum douane ak yu demee noonu ndax su dee nit ki dafa amee impôt ay milliards administration fiscale mën na laa topp am na sañ-sañ boobu te mën naa wax pour yow boo ñëwee pour nga bañ a génn réew mi yooyu tamit loolu tamit mën na si am waaye nag man dama jàpp ne Mansour Faye heure bii warutoon a tal naan notifié nañ ko wala notifié wuñ ko maanaam warutoon a tal loolu ndax tey dossier yi ñu fi dégg yépp dossier la yoo xam ne nguurug Jomaay gi dañoo ñëw fekk ko fi mooy CENTIF ak Covid 19 ak yooyu yépp nguur gi dañoo ñëw fekk ko fi maanaam dossier yi ñuy wax fii ci réew mi daal ay dossier lañ yoo xam ne nguur gi dañoo ñëw fekk ko fi léegi nag li tax ma ne Mansour Faye heure bii dafa waroon a fekk ñu woolu Mansour Faye pour ubbi enquête ci Mansour Faye
dañoo waroon a ubbi enquête jamono ji ci Mansour Faye, enquête boo xam ne du nekk règlement de compte, wàllum reddition des comptes, wàllum leeral ndax dama jàpp ne tey dafa am benn dossier boo xam ne Bougane Gueye Dany daf ko waxoon ci Mansour Faye ne dafa am, ndax loolu benn programme la woon jëm ci wàllum désenclavement. léegi Bougane dafa waxoon ne dafa am benn dossier Mansour Faye boo xam ne 98 milliards la, déglu leen bu baax a baax a baax. Ndax tey Bougane sax man ay mbiram daf may waaj a jaaxal, ndax moom dafa ne woon day xeex lépp lu jëm ci luubal alalu askan wi, waaye li ma gis daal waroon na ak doxalinam ak ñi mu àndal moom Bougane Gueye Dany. ndax fi ñu toll nii parquet financier bi, police judiciaire financier bi, jub-jubal jubbanti waroon naa mën a woolu Bougane Gueye Dany ak Mansour Faye ñu leeral 98 milliards yi fan la dugg ak nan la demee. ndax Bougane, ndax mbir mi du ko bokk ci Sonko moo accusé Mansour Faye. Bougane Gueye Dany la yor mouvement politique am di politique, moom moo génn ci wolof yu leer naññi tuddoon dossier Mansour Faye 98 milliards yu nu leb ci turu askanu Sénégal. mu waxoon ci ay révélation yu doy waar. Bougane waxoon ne nguuru Macky Sall gi bu jeexee moom Bougane dina bokk ci ñiy xeex ngir mbir mi leer. comme nag nguur gële daanu na, ay la yéwén waroon nañoo mën a woo Mansour Faye ak Bougane Gueye Dany ci kanamu pôle judiciaire financier ngir ñu leeral askanu Sénégal 98 milliards yooyu nan la demee, ndax Sénégal yi soxla nañ mu leer. ndax Bougane Dany dañoo leb ci turu Sénégal 98 milliards te bu ñu lebee ci turu askanu Sénégal ci contrat de marché bi, xaalis bi bu ñëwee trésor public la war a dugg. maanaam bu ñu lebee ci turu Sénégal, maanaam xam ne Sénégal yépp a koy fay. xaalis boobu ci contrat de marché bi, xaalis bi bu dikkee trésor public lañu war a dugal xaalis boobu. waaye Bougane nee na xaalis boobu 98 milliards bi ñu ko lebee dugaluñ ko trésor public, dañ ko contourner dugal ko ci benn, ubbi benn compte privé dugal ko sa ci benn banque. Bougane sax tuddoon na banque bi FBN. Bougane nee na xaalis boobu ñu contourner dugal ko ci benn compte privé muy générer ay intérêt, taux bi toll ci 3%, ñu ubbiwaat beneen compte boo xam ne mooy générer intérêt yi ci turu askanu Sénégal te trésor public yëgu ko, ministère des finances yëgu ko. moo tax léeg-léeg du mën a lii Bougane Dany wax am na wala amul, waaye léeg-léeg moo tax nit ñi bi rapport Cour des comptes bi génnee am na sax ñoo xam ne ñoo ngi doon wax responsabilité Cheikh Diba. mais par exemple tey su dee lii Bougane Gueye Dany wax am na, dafa nekk loo xam ne garaaw na tellement ba nga xam ne waa ministère des finances sax mën nañ koo bañ a yëg. waxuma laa nag Cheikh Diba mi fa nekkoon directeur wàllum programmation. su dee mën nañ ñoo leb ci turu Sénégal 98 milliards, ministère des finances yëgu ko, trésor public yëgu ko, loolu lu doy waar la. lii la Bougane Gueye Dany waxoon. neewoon na tamit ministère des finances, te ñoom ministère des finances moo war a valider contrat de crédit bi. maanaam ci contrat de marché bi dañ ne xaalis bi bu dikkee trésor public lay dugg, waaye ci contrat de crédit bi ministère des finances
moo ko war a valider contrat de crédit bi ministère des finances moo ko war a valider te lii lépp amu ci. kon man jàpp ne lii war nañ koo leeral ba Bougane Gueye Dany defoon benn interrogation ne Mansour Faye ana xaalis bi daal ne Macky Sall moo koy protéger. Bougane Gueye Dany ne nguurug Macky Sall gi bu jeexee moom Bougane dina bokk si ñi nga xam ne dinañu leeral alalu réew mi fan la dugg. kon man ci li ma jàpp mooy milliards yii war nañu see indi ay leeral ci nan la ñu lebee milliards yi ci nan la ñu lebee milliards yi ak lan moo tax demul trésor public ak lan moo tax waa trésor yëguñu ko lan moo tax waa ministère des finances yëguñu ko. Bougane mi ko waxoon vidéo yi ma ngi fi def na ci live def na ci conférence de presse wax na ci ay yoon kon jàpp naa ne lii rek waroon naa tax ñu woolu Mansour Faye ngir mën a leeral mbir mi. leneen li nga xam ne aussi bëgg nañ ko wax mooy lu jëm ci rapport Covid 19 bi. rapport Covid 19 bi nag Mansour Faye mii moom xam ngeen ne rapport Covid 19 bi nag li ci gënoon a fës mooy ceeb beeg diwlin beeg suukar beeg yi nga xam ne jëmoon na ci wàllum dund yi ak ministère de la santé. Abdoulaye Diouf Sarr moo ko jiite woon Aïda Mbodj joxar bi woon na ko si ay jamono baaraamu tuuma waaye Abdoulaye Diouf Sarr fi ne nii kenn déggatu ko waaye nag rapport Cour des comptes boobu daal man rapport boobu ñii dañoo ñëw fekk rapport bi ñu def ko ba pare fekk nañu def rapport bi dossier bi demoon na ci enquêteurs yi bañ commencé woon doon woolu daaj yi ak seen ñoom léegi nag Mansour Faye ndax xam ngeen ne ci rapport Covid 19 bi bëri na ay directeurs de l'administration générale et de l'équipement ci ministère yu bari yoo xam ne épinglé nañ leen ci rapport Cour des comptes bi maanaam daaj yu bari épinglé nañ leen ci Covid 19 bi. même yéen a ngi fàttaliku Mamadou Ngom Niang ministère des sports ministère de l'industrie bi Moustapha Diop jiite woon ministère bii nag du développement communautaire de l'équité sociale et territoriale bi Mansour Faye jiite woon moom dama koo jëlale ndax rapport bi dafa wane ne ci lu jëm ci wàllum njëndum ceeb mi dafa am benn surfacturation boo xam ne toll na ci 2 milliards ak lu teg 2,5 milliards loolu ci wàllum ceeb bi la te bu ngeen fàttali ko Covid 19 bi du ceeb kese lañ doon jënd ministère boobu 69 milliards lañ ko joxoon waaye Mansour Faye nee na Mansour Faye ci benn interview bu mu defoon ak benn journal L'Observateur dafa waxoon ne man ministère bi ma jiite woon dañ ñoo joxoon benn enveloppe boo xam ne 69 milliards la waaye ministère bi dafa mujjee retourner andi loo xam ne daal environ 5 milliards maanaam 69 milliards yi ñu ko joxoon maanaam def nañ si liñ si war a def économiser ko yaxanal ko ba mu des 5 milliards ci waxi Mansour Faye ndax ba coow li bëree Mansour Faye dafa génn def benn interview léegi nag man jàpp naa ne tey ku mel ni Mansour Faye yow ñu tudd la ci benn dossier Bougane accusé la 98 milliards tudd la ci yow ñu tudd la ci rapport ministère bi nga jiite woon ñu tudd ko ci ndax Mansour Faye sax dafa génn après di défendre daaj bi nga xam ne moo nekkoon ci ministère boobu Mansour Faye ne daaj bi du moom lañ visé waaye man lañ visé mu ne woon sax ku laal daaj bi laal man Mansour Faye léegi nag kon man jàpp naa ne ku mel ni Mansour Faye moomu xel nanguwut ñu koy bàyyi vraiment muy génn réew mi ci jamono joo xam ne am na ay ministres yoo xam ne daw nañ génn réew mi ku ci mel ni Doudou Ka ku ci mel ni Mame Mbaye Niang Mamour Diallo gis ngeen ko
Mamour Diallo 94 milliards yi ak ONAS gi Mamour Diallo jiite woon ndax Mamour Diallo bu leen fàtte ne jiite woon na ONAS wàllum assainissement te ñi nga xam ne sax ñooy liggéeykat yi nekkoon ONAS joxar bi woon nañ Mamour Diallo ci ay giraawaali yoo xam ne defoon na ko ca kër googee wala ma ngi ko doon doxalee ci kër googee te xam ngeen ne lu jëm ci assainissement Sénégal ku ko tudd di nga tudd Mansour Faye ndax jiite woon na ministère boobu ak njombe yeeg giraawaal yi nga xam ne moom lañ ciy wax bu paasee loolu nag mbokk yéen a ngi fàttaliku dafa am benn lancement journée nationale de nettoiement maanaam dafa am benn bëccëg yi nga xam ne moom la ñu jagleel lu jëm ci wàllum set setal daf ci am boo xam ne Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal daf ko defee Saint-Louis bi mu ko defee Saint-Louis nag Ousmane Sonko dafa wax ne dafa am benn programme boo xam ne dafa am benn programme assainissement boo xam ne fukk la ci ay ville Ousmane Sonko ne programme boobu 60 milliards la te war ngeen a xam ne 60 milliards du 60 000 francs du 60 francs moom premier ministre bu Sénégal ne maanaam mu sàkku ci ñu auditer 60 milliards yooyu nga xam ne dañ ko jagleel programme assainissement te xam ngeen ne programme boobu Mansour Faye sax moo yoroon wàll woowu Mansour Faye indi na ci ay tontu ci jamono jooju ndax xam ngeen ne programme boobu programme la boo xam ne ay fukki ville la 10 villes Dakar Saint-Louis Pikine Louga Rufisque Tivaouane Matam Kaolack Tamba coût bi toll ci 60 milliards ndax nag bi Ousmane Sonko waxee loolu tamit Mansour Faye moom tim génn na bi Ousmane Sonko waxee loolu génn na wax ne la muy fàttali Ousmane Sonko daal mooy programme la boo xam ne bu am solo la bu état bu Sénégal initié woon daal di koy lancé ci mars 2017 ci fi nga xam ne mooy Louga waaye liggéey yi nga xam ne bu dee Louga liggéey pare na ak ci yeneen ville waaye fu mel ni Saint-Louis moom ak Pikine parewul loolu la ci Mansour Faye indi woon ni tontu waaye xam ngeen ne tey problème mu assainissement Sénégal waxuma la programme bi nga xam ne 60 milliards la rek te gouvernement bi sàkk ñu def ci audit te loolu kenn mënu koo tudd te doo tudd Mansour Faye loolu lépp jàpp naa ne ay leeral la yoo xam ne war nañu koo leeral wàllum suuf aussi dama ko jëlale ndax fii am na fii ñu bari ñoo xam ne ñoo ngi leen di tudd ci wàllum foncier kon li ma jàpp mooy Mansour Faye aussi gis naa ne fan yépp dafa mel ni lu xabtalu moom Mansour Faye léegi nag am na ñu bari aussi ci Sénégal ñoo ngi naan homme d'affaires kenn du ko tëj xanaa homme d'affaires bu jub lañ du tëj mais homme d'affaires bu jubati amul fenn fu loi wala yoon waxee ne homme d'affaires kenn du ko tëj kon mbokk yi ñu leen di sant di leen di gërëm di leen di jaajëfal di rafetlu seen ànd ak Bawal Info TV jombul ne dinañu si dellu si waat mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawal Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal